TPTV télé askan wi TPTV suñu moomeel. tey ñu ngi fii ci biir sëñ Assane biir côté Khelcom Café ñu seet si fi ndaanaan bu mag ndaanaan bi nga xamante ne béy na waaram ci liggéeyam ba ñu ràññee ko ci ba nga xamante ne mi ngi waajal ñaari bés yi nga xamante ne moo ngi ci jëm mooy le 2 décembre ak le 3 décembre incha allah mu koy pare moom laa seet si fii tey ci sëñ Assane ma dugg biir banlieue boo xoolee émission bi nga xam ne 100% benn artiste la lu ma la ko waxee woon ca bande annonce ba nee naa 100% benn artiste dinaa la ñëw seet si seetal la sa artiste seet sa artiste suñu artiste ñun ñëpp ñu seetal la suñu artiste ay ta ñu dugg seet suñu xarit bi tey ki ñu fi seet si tey ayca tey sama xarit bi laa seet si MC Dina maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax. noo def mbaa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla alhamdulilah am mbégte kontaan te fekk la fii sa diwaan. maa ngi kontaan naa trop kontaan naa loolu ma seet sa biir Géejawaay. sa biir Géejawaay sa fief. sama fief biir Baye Laye. Baye Laye bañ nga ba bàqal leen benn son bi nga tuddee Géejawaay. waaw biir Géejawaay laa dëkk moo tax moom ma dem ba benn son quoi. balaa ñoo commencé waxtaan bi dañuy daal di installé wu toog wax ak suñu xarit gi nga xamante ne moo waral bés bi tey. bu ko fàtte comme lu ma la ko waxee 100% benn artiste nee naa la bés bu nekk damay taamu artiste ba ma neex ak ba ma sax wala yow bala ca neex wala sax ma daal di ñëw seet si ko waxtaan ak moom Sista Diadia ci biir seen TPTV la chaîne qui vous allume ayca Dina. maa ngi lay ziaraat bu baax a baax. Sista Diadia maa ngi lay delloo ziar wér-wér. boo bëggee nee nañ danga ciy bay sa waar. nga daal di dem teg sa tànk nga daal def pas dem ñu bëgg a xam kan mooy MC Dina loo ñuy wax. man Seydina Ila tudd Seydina Isa. ma dëkk Géejawaay bi Baye Laye ma yoroo Baye Laye juddoo Baye Laye maa ngi Baye Laye. fii nga juddoo ci biir Baye Laye. sa jeunesse yëpp maanaam fii nga ko defee. waaw fii laa ko defee. yaa ak say xarit ñu fekk la fii ci Khelcom Café. waaw fii laay café gi fii laay toog. fii laay fréquenté ak gars yi ñun ñëpp fii lañ toog quoi fii mooy suñu fief. fii mooy seen fief. léegi Seydina nga jékki-jékki rek dugg ci rab bi wala am na loo doon def avant rab bi. non avant rab bi dama doon jàng quoi. loo doon jàng. dem naa ba terminal. ba terminal. waaw lu war a nga dagg jàng bi dugg ci rab bi. dem naa lii fa dem naa ñaari yoon terminal ma bàyyi ba. def nga ñaari yoon terminal nga bàyyi. daa antuwul. voilà waaw daa antuwul après ma toog may fréquenté biir hip hop. ñoom Malal Talla. waaw may gis gars yi ma ne kaw man ma dimbali waa handicapé quoi. handicapé ngay handicapé est-ce que yomb na tamit nga ñëw rek dugg ci métier bi dugg ci woy mi ngay rap nga ñëw rek brusquement dem ànd ak ñoom est-ce que yomb na am na ñu lay may ñu lay xoolee benn bët boo xam te ne da nga manqué nga baal ma ci kàddu bi da nga manqué ñu la koy xoolee boo ñëwee duñ la may saa pour xatal la benn espace boo xam ne pour nga mën a toog. non man fii moom Géejawaay moom ñëpp mu bëgg quoi. ñëpp la bëgg Géejawaay surtout Baye Laye sama koñ. c'est parce que fii nga dëkk mais boo waliyaani jee dana xaw a métti ci yow. waaw même man foo ma dem damay bokk. da ngay bokk. lu la ko may yàlla sama baax sama baax sama lii quoi sa xol bu rafet ñëw ma bëgg quoi man damay kaf di ree loolu laa am. loolu nga am diggante bi ngay fréquenté Fou Malade est-ce que yomboon na nga ñëw rek dugg ci. non man damaa ñëw jiiba rek. gars yi yëpp ñu tàllal la loxo di ma buntu ñu tëjal ma seen buntu. ñu tëjal la seen buntu. waaw buntu waaw. ci biir buntu boobu ñu ubbil la ko nga daal di ñëw diggante est-ce que yomboon na tamit say parents nangul la ko. sama yaay nangu na ko sama papa nangu na ko ñoom ñaar ñoo may soutenir quoi. ñoo lay soutenir. est-ce que gisoo ni ngay koo xamante ne da nga xaw a manqué ma jéggaluwaat ko nga xaw a manqué nga gis say morom dañuy taxaw ci tali bi di tàllal seen loxo pourquoi pas yow nga dem def loolu. non loolu lii la yëpp xeeb sa bopp la. xeeb sa bopp la. waaw d'accord yow lan nga ko gisee xeeb sa bopp. nit doonee handicapé. war du yalwaan war na dem liggéey fay tam mu mën a doon muy sa loxo muy sa tàng muy sa bët mu mën a doon daa war a dem fay tam ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp benn lañ jamono bi ngay jàng école est-ce que métti woon ci yow tamit xoolee wuñ la benn bët bi nii. non man fu ma jàngee bi centre bi daaw laa nekkoon jàng Grand Yoff bi centre bi daaw foofu
handicapé ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen jaajëfal c'est juste que rek tey seen xarit moom nga xamante ne bañ na ko bu tuddee groupe bam laago du wees moom mu def benn son nga génnee ko 2019 muy corona nga doon sensibiliser gars yi. waaw ci biir loolu kan moo la jàppale ba nga def son boobu. corona bi moom mën a fàllu ñoo ko defoon mën a fàllu kooku du gis quoi kooku du gis. ñoo ko dafa silmaxa moom it silmaxa la quoi après waa ji bi ñoo leen produit ba ñu def corona boobu jour liu corona bi quoi. d'accord ñoo ko produire waa ji ñoo ko produire jàppale ko ba mu génnee son ba moo benn copain am Fallou dañuy dem seetaani ñu ko léegi ñu ñëwaat ci moom. léegi MC Dina nga def son boobu nga génnee ko def ko vidéo est-ce que jamono boobu bi président di maye ci di jàppale ñi nga xamante ne dañoo toog resté toog seen biir kër yi est-ce que yow amoon nga ci wàll. non koy noonu ñoo ko defoon noonu rek pour juste nag pour gars yi. sensibiliser gars yi. noonu la ko mën a fàllu. d'accord pour ñun handicapé yi. yéen handicapé ñu xam ne ñun si réew mi lañ bokk quoi. ñu xam yéen ci réew mi ngeen bokk. jamono boobu ci ñuy dox ba 2021 nga def laago du wees nga jaajëfal say mbokk laago yi nga won leen que ni laago taxul nga toog téye say loxo banque say tànk di tàllal loxo loolu foofu loo leen fa bëgg a jàngal ci leçon boobu. laago du wees moom mooy liwul kenn joomul kenn quoi. joomul kenn. mën naa xëy man lu ma mel ne kenn mën na xëy mu jékkitali oto fir ko mu dagg leen tàngam dafa leer. bëri de chose bëri na. laago du wees comme nu nga ko waxee mën nga xëy rek nekk ak say tànk nekk ak say loxo am say bët mais accident ndogal bu ndaw dal la nga ñàkk ko dañuy seetaan laago du wees moom mi nga xamante ne mooy MC Dina moo ko def dëkk fii ci sëñ Assane jàmmalaay ñu ñëwaat léegi. laago du wees yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom laago du wees yow ku nekk ak natam
MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom gëm suñu bopp si réew mi lañu bokk nekk Lago si cër waaye nekk si bopp dañoo Lago waaye réew mi waruñu see génne lépp ñu war def si biir war nañ see boole Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom moom warul xeeb boppam bay yalwaan war nañ koy intégré jox ak yelleefam droit de l'éducation comme ay moromam lii leen nam si moom boromam Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom maa ngi gërëm sama yaay bu ma dugal école lu nekk sama xol bi man ak yàlla rek a xam maa ngi ñaan tekk ma nekk mag bu am ñam Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natom MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom di ko may sama waa classe di ko may sama yaay di ko may sama waa koñ di ko may waa J-pop for life. Le handicap ne saurait être un frein à mon épanouissement, à mon intégration effective à la société. Le handicap n'est avant tout qu'un état psychologique et physique. Le principal handicap de l'homme, c'est de vouloir être à tout prix le meilleur, en sachant pertinemment que le meilleur est sans venir. Alors, prends parti. léegi Lago du West nii lañ doon xool mooy li nga ci jàngale Lago weesul benn yoon mën nga nekk foo xamante ne yaa ngi sa lépp ndogalu yàlla ñëw mu dal la léegi nga nekk ci décembre bi di waajal ñaari événement nee nga léegi sax bàyyi nga ko benn bi ngay def ndax problème mooy lan moo tax amoo ku la jàppale. bëri na de problème mooy biir Guédiawaye ñoo war a jàppale seen doom ñoo leen war a jàppale seen doom nga. pourquoi pas nga yow it nga def démarche dem ci autorité yi. dem naa fépp de. dem nga fépp dem naa fépp dem naa Racine Talla dem naa Ahmed Aïdara. maire de Gounass. maire de Gounass dem naa fépp quoi Guédiawaye. dem nga fépp Guédiawaye. dem naa ba si ba kër Balla Gaye. ba Balla Gaye mbaa gis nga leen. gis naa Sa Thiès moom. Sa Thiès nga gis. waaw mu ne après semaine bi nañ ma teewaat fa. nga teewaat fa. waaw luñ teg sa loxo nga teewaat rek. waaw loolu lañ wax quoi. loolu la ñu wax. waaw ay yeneen autorité biir Balaye. ak ñeneen ci biir Balaye autorité. sur le président Balaye Mor Seye. Mor Seye. waaw Mor Seye jàpp leen ci Racine Talla yéen ñi nga xamante ne def na yëkkati tànkam xeebul dara mu ñëw ba ci yéen pour ngeen jàppale ko ndax nee nañ nit bu demee rek dañ koo jàppale te ku amul weeru waaye nga yomb bu ma léegi ci biir loolu nga delloo njukkal waa Guédiawaye ñoom xanaa loolu seen yaram mënoon naa daw tamit nag. Guédiawaye laa bëgg man Guédiawaye laa dëkk Guédiawaye laa bëgg. Guédiawaye nga dëgg Guédiawaye nga bëgg. waaw man fii laa juddoo fii laa màggee fii laa yoroo fii laa defee lépp. macha allah. di woo waa Guédiawaye waa Guédiawaye FC. FC. bu Guédiawaye FC. Guédiawaye bu FC. kii bu Guédiawaye football club. maa ngi Guédiawaye woo football club. waaw. xam naa morceau Guédiawaye bi la ñuy tëjee fii waaye balaa laataa loolu damay waxtaan ak ñaari xaritam yi nga xamante ne jot nañ wax ci moom ci li nga xamante ne lu baax ndax xarit moom nee nañ
foo ko fekk rek bu neexee ma nga fa bu méttee ma nga fa lëndam ma nga fa leeraay day toog sa wet ndax kooku boo ko gisul ci jamono yooyu rek booy lim say noonu na nga ko ci boole an say xarit liggéey bi di wax ana samay xarit ayca loo sa sant mi neexul de Adama maa ngi lay nuyu di la ziar loo def. waaye sant yàlla ba lay fay bu baax a baax. ba yaa ngi ci jaamu doomu Géejawaay. am jàmm baax a baax alhamdulilah. tey ñu gis ni seen xarit woote mu xewle yéen ñëpp ngeen da wutal si ko daal di nekk ci wetam di ko jàppale ngir bisam bii mu jëm si ana loo ma ciy wax. waaw lu ma ciy wax leen la rek Seydina ñu koy woowee MC Dina. MC Dina avant tout maa ngi leen di nuyu yéen waa ñu koy wax TP TV. di leen masawo di leen ziar bu baax a baax a baax. di leen jógeel si set bi ngeen ñu seet fii biir Géejawaay. ñu si am fierté bu baax a baax a baax. c'est la première fois rek dañoo mënut a waxee micro mais mënul ñaax. te lu mënul ñaax fa am. MC Dina da di kenn ki nga xam te ni da di nit ku baax. ni ko gisee nii. suñu grand frère la. waaw amul benn problème. jox nañ ko cër bi ñu ko war a jox. wane na ko ba lépp lu mu xewle fii si koñ bi. muy naqari bànneex. ak képp ku mu doon waaw dañ koy teewal di ko jàppale jusqu'au bout. loolu rek lañ ko dese amuñu ko leneen di ko ñaanal nag lu mu xam si bisam bi yàlla na ko yàlla jàppale. ak aar bi mu sublu mu jub mu sumb. lu mu si bëgg si mbébétam yàlla na ko yàlla defaral. sànq ñu wax si ay kàddoom naan mu laago daa war a gëm boppam. bien vrai que c'est vrai. waaw parce que yow mu noonu yow damaa laago rek da nga war a basé wu si ay yalwaan ak toog si talibeeg yooyu noonu moom bu ko neexoon loolu fekk ko si mais defu ko dafa gëm boppam ni aar bee ko ñor te si la fas yéenee nekk ba keroog yàlla def li gën te ñu ngi ko si ñaanal bu baax a baax lu mu si sóob yàlla na ko yàlla jàppale di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaajëf Adama Lo nee nañ xarit lii rek la mën a jëriñ moroomam tarkal macha allah mu am bés nga ñëw taxawal ko mu am bànneex nga ñëw taxawal ko am nakar nga taxawal ko fépp fu ne nga fekk ko fa féete ko fa jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ba tey ñu ngi ci témoignage ñi nga xamante ne ñooy ay xaritam ñoo ñëw teewal ko ci bésam bi mu kii nga xamante ne ma toogal nii mooy Modou maa ngi lay ziar waaw dooli ziar bu wér maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw fay naa la bu baax doomu Géejawaay noo leen def waaw ñu ngi fi rek sant rek sant bu baax mbaa yi ngeen ci jàmm sant rek Aïcha tey nag sa xarit bi aaye te mu am bés nga ñëw teewal ko fi lan mooy seen diggante waaw MC presque moom sama mag la ko waa dañoo denn sa kër loolu lu muy def nii fierté la si koñ bi nga am mag boo xam te laawo la ba pare di wane loo xam te image la quoi moom dama ko jàppee comme genre idole parce que lu muy def nii bien vrai que man handicapé la mais exemple la si koñ bi handicapé buy dang-dangi di xar tàngo tubayam di def loo xam te kenn imagine woon handicapé dina ko def dafa am loo xam te dañ ko war a jàppale quoi c'est une fierté c'est une fierté pour vous yéen waa Géejawaay ndax handicap bi nga xamante ne toogul ci tali bi dekk loxoom di ñaan yow mi di handicap noo ko gisee noonu waaw dama gis lu rafet parce que imagine toi fii ment handicapé ñu ngi toog fii di yalwaan moom mu ngi nii deful loolu moom dafa ñëw ne comme que lii la bëgg ba ma dem si lu ma si am jël xeebul dara te aduna noonu la ko waa aduna bul xeeb dara nit ki li nga bëgg a def ko bu la ko kenn tere def bien vrai que am na ñu la bañ am na ñu la bëggul mais li nga bëgg moom songu si ba jeex ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Modou li nga bëgg songu ko ci ba jeex ndax nee nañ yoon dina wéet lool di nga dem ca yoon ba gudd ca nga wéet ca lool waaye bu yàggee rek gis ñu la ci fekk si merci beaucoup Modou merci ba tey yéen si TP TV maa ngi nii nekk ak sama xarit bi Jojo Sista maa ngi lay bëggee waxal bu baax yaa ma daa ko wax maa ngi si jàmm bu baax yaa ngi ci jàmm ngay cousine MC Dina ñëw jàppale ko ci bësam bi waaw lan moo waral loolu dañ kaa war a jàpp rek parce que tamit suñu mag la te koñ bi wax dëgg fa yàlla ku nekk def nga sa li nga mën kenn bañalu ko dara ñëpp wax dëgg fa yàlla su kiiwee moom ñëppay ñëw jàppale ko si ak lu mu nekk handicapé yooyu moom bañalul boppam dara wax dëgg fa yàlla bañalul boppam dara muy handicapé di exemple ci bi nga xamante ne handicap yi buñ ko xoolee ñu bari danañ daw def li muy def boo jànguloon di nga jàngi soo amul liggéey di nga wuti métier ndax bañ a tàllal loxo di lijjanti sa bopp di faytal sa bopp waaw foofu moom dëgg fa yàlla moom lu mu fa defee sax baax na parce que am na yeneen morom handicapé yoo xam ne moom bu fekkoon ñoom la duñ ko nangu daal parce que moom nekkul handicapé yooyu nga xam ne ñoo taxaw ci tali bi di taxaw di yelwaana yooyu noonu moom lépp rek dakaa bañal boppam day nekk di tës-tësi nekkoon na di def jàng na ba nekk classe d'examen dem ba bac nag après noonu mu def 2 fois amul après noonu ci la nekk si business bi nekk def rap en même temps génn waale ay yére def ko si ay logo di jaay ak yooyu noonu yëpp wax dëgg fa yàlla merci beaucoup kàddu yi rafet na Sista ñoo ngi lay jaajëfal bu baax Seydina alliance MC Dina nga gis sama fiya bi ñëpp taxaw
ñëpp taxaw booloo doon benn jàppale la seede ci yow kàddu yu rafet li nga xamante ne tey jii nii képp kuy laago bu toogee seetaan la tey jii nii dina xaw fas jom dem wuti dem xooli lu muy def loo ciy wax ci ñi nga xamante ne toog nañ wax ci yow lii. mais ma leen fay samay xarit la ñu de. ak seen bam ñoo fooma doon màggandoo si koñ bi. dëgg la biir baalaay bi. chaque jour fii lay nekk si guddiment bi waaye day kaf ma rek comme man dañ may si comme man mu mel ni. ñoom nee na lii du dara. dañ may yee di bul découragé di ma lii quoi di ma conseillé. di la conseillé. ñu lay conseillé di la jàppale ci biir loolu nga def say t-shirt am sa logo noo def ba def loolu. moom maa ngi gërëm sama benn gànnaaw koy jaay sama benn gànnaaw bu baax quoi day jaay si ay fataaya asut quoi. ña Sadio. moom ma woo ñu ne Seyna il faut la génne benn logo bu turul Laago du Wees kooku moo tax bu ma yegg si fii. kookoo tax ba nga yegg si fii nga duppee ko Laago du Wees. Laago du Wees. léegi t-shirt yi loo koy jaayee. t-shirt yi benn junni laa ko jaayee quoi. benn junni. waaw léegi yaa ngi jëm le 3 ana lan nga ciy pare ak loo ciy waajal. le 2 laa koy def quoi. le 2 nga koy def léegi le 2 la quoi. mooy bi andi journée. waaw le 2 nga koy def nga ciy waajal spectacle lu bëri. le 2 bi moom macha allah le 2 bi day am feu de joie. feu de joie damay woo booy asiko maane. day ñëw booy rappeurs yi day ñëw quoi. ñu ñëw booy rappeurs yi nga def feu de joie yàlla la yàlla yóbbu ci bés beeg jàmm. amiin ba pare di woo waa Guédiawaye bi yëpp. woowal koo bëgg a woo balaa maa tëj. di woo waa Guédiawaye bi yëpp di woo waa Guédiawaye bi yëpp di woo Guédiawaye bi di woo At Diop. At Diop. Lat Diop. waaw Lat Diop lan la moom ci réew mi. Lat Diop mooy ministre sport. ah ministre des sports. waaw biir Guédiawaye la dëkk. da ciy jàpp sa ndax doomu Guédiawaye nga. di woo waa GFC les 53 ASC de Guédiawaye yëpp. waa GFC. waa GFC ñoom ñëpp moo ngi leen di woo. di woo waa Baye Laye. waa Baye Laye incha allah ñëppay daw fox wuy si la bu soobee yàlla. demi final la ñuy yem ci demi final bi incha allah yàlla nañu dem final loolu laa ñaan. soobee yàlla Baye Laye ñoom ñoo may jàppale bu baax a baax. ñoo lay jàppale di leen ñaanal si demi final bi di ñëw yàlla nañu dóor ba dem final. waa sur concert bi neex. concert bi neex incha allah loolu nga bëgg yàlla dina ko def te dina ci teg loxoom concert bi saa day dem nag bu soobee yàlla ndax ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax waa Guédiawaye bi la ñuy tëjee émission bi maa ngi lay jaajëfal di la remercier di jaajëfal mafia bi yëpp ñi nga xam te ne toog nañ teewal la fii. di gërëm sama yaay. di gërëm sa yaay. waaw sama yaay booy lépp moom la. nee nañ bu cin ba wañaxee yaay jaa toog ca wet ba. sama yaay moo may conseillé di ma wax lu nekk. dëgg la gëma sa bopp. lii yàlla la ko teg. yàlla la mu ne ko du doo sañoon la demee yalwaani waaye yow daa gëm sa bopp ba yëg sa fii di gërëm sama papa di gërëm sama doom baay di gërëm ñëpp ñu may dimbali ñoom Fou Malade gars yi ñoom ñu may jàngal. il paraît que Fou Malade nga tuddee guddi gi. waaw guddi gi Fou Malade laa ko tuddee waaye maa bëgg mu jàpp si quoi instant ba léegi gisuma. ñoo si jàpp. Fou Malade dina ñëw. malal taal ñoo si jàpp bu baax a baax. bu soobee yàlla autorité yi yëpp dégg ngeen MC Dina nee na ngeen ñëw teg ci seen loxo pousse ko mu dem ndax bari ko ci mbartal la pousse mu dem jaajëf si sa jajaala woon seen biir émission 100% benn artiste ni ma la ko waxee woon dinaa la fekk fa nga ne waxtaan ak yow indi la sa artiste ngay jonge di zëlle mu lay neex ci bu may saf ayca ciao. Laago du Wees yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom
Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom gëm suñu bopp si réew mi lañu bokk nekk laago si cër waaye nekk si bopp dañoo laago waaye réew mi waruñu see génne lépp ñu war def si biir war nañ see boole. Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom moom warul xeeb boppam ba yalwaan war nañ koy intégré jox ak yelleefam droit de l'éducation comme ay moromam lii la nam si moom boromam. Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom maa ngi gërëm sama yaay bu ma dugal école lu nekk sama xol bi man ak yàlla rek a xam maa ngi ñaan tekk ma nekk mag bu am ñam. Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom Lago du West yow ku nekk ak natam MC Dina mu ngi ñëw mu jox la kàddoom di ko may sama waa classe di ko may sama yaay di ko may sama waa koñ di ko may waa J-pop for life. Le handicap ne saurait être un frein à mon épanouissement, à mon intégration effective à la société. Le handicap n'est avant tout qu'un état psychologique et physique. Le principal handicap de l'homme, c'est de vouloir être à tout prix le meilleur, en sachant pertinemment que le meilleur est sans venir. Alors, prends parti. TP TV, télé askan wi, TP TV, suñu moomeel.